yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Tahirou Sarr mi génn ci kaso bi démb ak Farba Ngom ma des ca kaso ba tey moom la yéene kaay yi xëy di waxtaane Sud Quotidien xëy ko bind ci xëtamu njëkk Farba Ngom day des ci prison bi Tahirou Sarr moom day ñibbi saareen démb la ñibbi Vox Populi ñu juge bi moo ko may ab bàyyib néegandiko bu ànd ko contrôle judiciaire ca këram ga ca Yoff jàmmalaay journal bi nee na ñoo fa la fanaan démb ba muy jóge prison di ñibbi këram Vox Populi mi ngi ñuy wax ne mbooloo mu bari ñoo ko teeru ak i sikar keneen ka ca des de Farba Ngom moom it yéene kaay bi nee nañu juge bi may nok ab liberté provisoire waaye parquet bi moo ci dëgg tànkam def appel ba tax mu desa ndégum ci kaso bi journal L'Info bind ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñaar ñu bokk lu ñu leen di tudd te wuute fu ñu mujjee ci wàllu yoon journal bi teg ci di ñu indi ay leeral li may Tahirou Sarr ab liberté provisoire ak li tëye kii di Farba Ngom ci kaso bi ba tey source nañu altine yi démb ji dafa tàmbali woon a neex ci Farba Ngom mujj naqare ci moom ndax ci suba ci la ñu ko may liberté provisoire buy ànd contrôle judiciaire muy waaj ak a préparé ay bagaasam ñu ñëw ne ko na yebbi te xaar ndax procureur bi dafa def appel te loolee su amee liberté provisoire bi ñu ko moon dafay ran lii moo téye kii di Farba Ngom ci kaso bi ba tey la si ne kay nañu justice à deux vitesses bàyyi nañu Tahirou Sarr di topp Farba Ngom tribune nañu ni yoon doxalee ci yëf yi kenn xamul lu mu doon Tahirou Sarr mi ñu ne moo fay moom la ñu génnee bàyyi ko mu dem may ko liberté provisoire téye Farba Ngom mi ñu ne moo encaissé maître Baboucar Cissé bokk ci avocat yu Farba Ngom yi dañu wax ci journal tribune ne li justice def dañu koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam avocat bi ne ba ci ordonnance bi li justice bi wax mooy mbir yi doonatu deniers publics waaye deniers privés la kon lan moo fi jaar yi yëpp ci xët mu njëkk l'Observateur moom avocat bi di maître Baboucar Cissé jàpp na ne li ñu def seen client bi di Farba Ngom scandale la ci waxtaan yu mu séq waa l'Observateur ma nga fay wax li bàyyi Farba Ngom ci kaso bi ba tey Tahirou Sarr mi génn l'Observateur indil nañu secret yi waral libération gi juróomi mesures yi ñu ko tegal ba tax ñu may ko bàyyi négandiku l'Observateur dikkaat na ci ak ñu léegi ko nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Tahirou Sarr moom ñaawul ci xare bi jaarul ci palanteer jaarul ci buntu sarale ci buntu bu mag bi la jaar génn Tahirou sort par la grande porte léegi ko mi ko bind dellu si na ak ñu nit ci Farba Ngom mi ñu téye ci kaso bi teg nekkam ci kaso bi ëlëm ñu bari ak la ko fa bàyyi ba fi mu nekk nii honorable député Abdou Mbow bu APR ni ñu ci nekkaay bi li gàcc la dafa sax ruslu ci réew mi mel ne Sénégal ñu jël justice bi di ci def ay règlement de compte xët gu rëy mooy li journal enquête gis ci mbir yi li ñu bàyyi Tahirou Sarr mu ñibbi ak liberté provisoire te kii di Farba Ngom ndaxub appel bu procureur bi def anki dina kay nee nañu dafa ndik féewaloo ci diggante majorité bi ak opposition bi tereetu gerte gi ak jaaxle gi ci baykat yi amoon dafa mel ne saafarang ciy bëgg am ubbil Soleil national mi ngi ñuy xamal ne ak déggoo am na ci diggante état bu Sénégal ak kuréel gi ñu naan COPEGA di confédération des opérateurs de la filière arachidière ba exportateurs yi ca nekk jël engagement ne danañu exporter lu toll ci ñetti téeméeri junni tonnes jàpp ñeenti téeméeri junni ak juróom fukk te prix bi ñu fixé mi di 305 francs kilo bi moom la ñu ko jëndee ci baykat bi la Sénégal nañu état bi ubbi na yoon yi ngir ñu mën a génne gerte gi exporter ko yóbbu ko bitim réew journal Tribune gis ci ne pression bu baykat yi moo tax régime bu Pastef bi dellu ginnaaw loolu ñu xooli xët mu njëkku Libération lu doy waar moo xew keroog ci guddi ci Auchan ba ca Thiaro yéenekaay bi nañu juróom-ñetti wëyu ñoo fa wàcc ak seeni fital ak seeni jaas yi sol seeni kagul ay boori 4 heures du matin dajji magasin ba ñu fa fekk ñu neutraliser leen mu di vigile ak ña fa doon liggéeye wër xaalis ba sonn gisuñu ko ca lañu fa dajalee lu toll ci fukki téléphone portable ak benn jël yóbbu tiire ay bali fetal gaañ vigile ba noppi gën a dem seen yoon ci juróom-ñetti wëyu def jëf ci ñaaw jooju Libération nee nañu am na kenn ku ci brigade de recherche bu Kër Massar jàpp Lamine Sow lu tudd fanweeri at la am.